julli nek gim nek di farata wala hakay daf ko bayyi sax xam na ne mom julli warna way mom julli wut ku mu ci ñaar ñi ab hefer bu murtat la wan gannaaw l'islam yalna yalla musal ñu ci ki wax ne mom gemul julli julli wut ñetti fan lañ koy may tublo ko bu del ci baxna bu del ci wut ñi ray ko buñ ko rayé nak serigne touba khadimu rasul ma ngay wax ca tasawudu sigar ne duñ ko sang duñ ko sang duñ ko julé su démé nak ba na ra yaqku mbokam ñam bokk ak lam nekkon su luñu ko su boba nak nañ ko defal muwarat muwarat nak ak dafnu duñ ben muwarat moy gas bu mu xur rek nga jëlañ ko ci bir paxma lu tank ya jub lu baxna lu bop ba jub lu baxna don ci dafa jattu tank ya nek ci kaw and ak lol lepp sang du ko jitu sang du ko jitu ak julle wala ñaan du ko jitu ak ñaan timit du ko fa fekkati guy baye ko ci ab julit ndax koka dal ab hefer la way ke ki nga xamé dafa wedd julli mu kon koku dañ koy tublo ñetti fan lolu mo wax la moyaté bi serigne touba wax nako ci tasawudu sigar ki ne nak mom gem na julli way julli wut waxtu wem ko waxé lañ koy may mu jog julli bu déssé lu matab rak'ata jogul julli nak khalil neena don defan dama julli timit dañ koy ray waye biñ ko rayé nak dañ ko sang dañ ko julé waye grand imam di premier imam du ko julé deuxième sax waru ko julé ñoy séti troisième wala imam bo xamné dafa fay juux ci rek lég lég ndax loola jajj ko jajji walé ay moromam waye and ak lool lepp nak dañ ko sul ci bamélu julit ñi nañ ko sang koku mom ab julit bu moy yalla la mom lañ koy jappé ku ñëk ka nak du donu duñ ko donu koko kay halaliku murtad mom dañ koy duggal ci bank julit ñi rek su fekkone takkon na soxna tak ga yaquna sey ba tasna tay ba lañ koy tas ndax kat ko xamé na ni du julit warta mëna denci ko xamé na ni julit la kon julle ngok ngir foray ga kiko baye kune li moy sa hatte ci shariatul islamiyya julli rek la yonentou bi newon baynar rajuli wa baynal kufri tarku salati digante nit ki dal di ab julit ak hefer dara du khutfa ludul luñu tuddé julli rek digante nal nit ak kefer darrafa dohudul bahi julli ku bahi julli rek trowo mana tudu rek dohoto julli te hefer nga hadith bobu yonentou be ko wax muslim moko solo bu boku ci hadithu jabir ibn abdullah ya bu reydatu mo jele ci yonentou bi mu re yonentou wax ne ala ahdu lazi baynana wa baynahum as-salat imam ahmad mo solo hadith bi ko le re gi dox suñu digante dal ak ñu dul julit moy julli ku ko taxawé taxawal ko bokku ci ñun kuko wan gannaaw bokoto ci ñun ibnu abdullah ibnu umar ibnu al-aas bokku na ci ñi hepputu luñu solo ay hadith jele na ci yonntu bi juroom ñaar téwéré hadith la solo mom mo wax ne yonntu bi de ben bis musna tuddu julli mune man khafaza 'alayha kanat lahu nuran wa burhanan wa najatan yawmal qiyamah waman lam yuhafiz alayha lam yakun lahu nurun wala burhanun wala najatun wa kana yawmal qiyamah ma qaruna wa fir'auna wa hamana wa ubay ibn khalaf ben bis abdullah ibn umar ibn al-aas mun yunut da fa don wax ci julli ba ci kanam mun julli de kuko wattu diko defee ci waxtu ya and ak lab ak ndokhma bu yawmal qiyamah da nga am leer de da nga am lay da nga am ak mucci kuko wattu wut nak bo de do ham leer so dekke heul ak do ham lay do ham ak mucci
yow kay fuñ la mëna sul ya qaruna ak fir'auna ak haman ak ubay ibn khalaf yenay bokku fu ngeen di dekké ñi pang leen jëmé leen ci pencëm yalla ma rumbu leen duggal leen safara borom xam xam yi nak farañ fanti hadith bi rawatina ku melni ibn al-qayyim muna ñi bahi julli kat ñenti xaj lañ amna kuy bahi julli fekk mbiram nguuram ga rek lañ moko ñor ak nguur dong lay topato ak nak lu meena laal ci nguur mo xam man na nek ci mitin ye man na nek ci reunion ya man na nek ci audience ya man na nek ci dugal ak genn ya mune ku nek ci lola nak ci sa walu nguur ak lo ci meena tak ba tax nga fat julli bu yowmal qiyamé ak yak fir'auna yenay bokku fu ngeen di dekké liko téréego na julli yépp moy soxla nguuram ga ba taxna sax ñim yaakaaroon na ñoko doon yaq yépp wara man nañ ko yaqal mu fat seen bakkat ba limu ray ci ay lire ëppuna téméré jundé lire yuko bukhaba yi neexon ki wara folli sa nguur gi jamono gi la wara judd waye ku bëgg ray ku yalla ne dana dund timit ya yaay dé rek waye dara du ci xew waye gis nga nam ray nim bari téré wut Musa mi ko warna fol judduna munu ci dara téré wut u xemu ci lola sax mom moko mujjii yar ci kërëm ci palem ba jabaram ja bëggal ko bopam def ko dom ñi mujjii di fay ki koy nampal di fay yaayam ta dara ta ki moko wara ray hëlëk kon ni ki la wara ray munu ko ray yaay mujjii sax di ko topato ba mag ray la kon koko top nguuram ga rek tabarakallah moko soxla lon ba taxna danul julli motax ku topato sa nguur gu meena don ba tax nga bayyi fi julli ak lo meena tak ci nguur ya xam he bo ligge ak fir'auna yenay bokku fu ngeen di dekke ibnu al-qayyim lol la wax degge ko ci hadith yonnte yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku bayyi nak julli ngir topato sa mbirum siyasa sa mbirum politique yow dal yang ci politique ba rek ti sed yak mitin yak patchu yak xew xew sabar yak yu ken xamut bu yowmal qiyamah yak haman mi nga xamne mo don dagu fir'auna diko topatol mbir ya diko yuxul diko defal lu nek yak mom yenay bokku fu ngeen dekke ko bahi julli na ngir dagale halal e ko ya qaruna la ndax mbiram halal lam ju beuri jojja moko soxla don ba julli wut kuko baye na ngir ak daggi sante khuluh ak yu ken xamul ya Ubay ibn Khalaf yenay bokku fu ngeni deke li lako borom xam xam yi defé ay tafasil delo ko ci ñent yi bo demé ci fiqhu sunna dang ko ci fek suko defé timit ku baye julli nak ngir ak tayal nga tayal rek mo tre julli way xam nga ne julli mom dafa war borom xam xam yi def nañ ci xaj hanabiluna yi sen ngirma di ahmad ibn hanbal ngirma yeb dafa ne ko baye julli ngir tayal hefer nga wax ja jeex ñeneen jumhur mbalde ma yenen borom xam xam yi shafiuna yek ahmadiyuna yek ijahaju ñun dañ ne koku fasikh la katchor la hanabiluna yi ñom ñi ngi tektalone hadith jitu won ci ku baye julli ala antulasi bayna wa baynahum as-salatu as-salatu rahmatuddin man aqama faqad aqamaddin man taraka faqad hadamaddin ñom du lañ tektalo jumhur nak mbalde ma li hepp ci borom xam xam yi ne ku baye julli ngir ak tayal way weddi woko xam nga ne farata la nga tayal rek e ñom ñune dal deug deug fasikh nga ab katchor nga rek ta yalla man na la ko jegal ndax yalla ko bax la inna la la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika ma duna zalika nak baye julli ngir tayal ci la bok waye duhul mushrik su ko defé kon lol moy sen deg deg yonentou bu yalla musa yonni amna ñaan guñ nangu li kulli nabiyyin da'watun mustajaba ba taxna mu yak kemte ñaanam ga yalla won ko ko ci haduna ifa yonentou yalla no xam nangu ñaanam ga a rabbi la tazar ala al-ard min al-kafirina dayaran yonentou yalla musa nangu ñaanam ga rabbana bismillah amwalihim wasbud ala qulubihim yonentou yalla ibrahima nangu ñaanam ga bo yekati kaaba ga ay iz yarfa ibrahim alqawa'id min albayt wa isma'il rabbana taqabbal minna jurum nyari ñaan yoy yeb yalla war nako ko su ko defé nak mune man yonuntu bi nebbuna sama nanguk ñaan def ko muy ak ram heul ak yowmal qiyamah
ñeexal képp ko xamne de nga ci sama xéritu bokalé wo yalla kon ñu ne ki bahi julli ngi rek tayal diñ ko xatte muy ku bokalé man na dugg ci bir ramam sayyiduna muhammad mu dess nak haddu tariki salati ban dayo bahi julli borom xam xam yi wax ne andak atteb lolu ne fisqula fisqula fisqu mo nek ci mom doona kufri gis nañ ne nak hatte kat hakim bi warna ci mom mu teen ko mu julli lu meuna def ci mom pour mu julli rek nako def bo geena manam hanafi yu ne ñom dafa ne warna ci hatte kat bi ki bay julli ngi rek tayal nako tejj ci kasso ga su ko defé timit nak ku melni imam malik ak shafi'i yu ñom ak lu mbolo ci fuqaw yi ñom dañu wax ne warna ci hatte kat bi ki ne dafa bahi julli ngir ak tayal wala do ay d'accord na julli dafa war nako muñel ñetti fan su fekke dug na julli baxna bu julli wut malik ak shafi'i dafa ne nañ ko ray ci geten waye duñ ko ray ray ak hefer heet u li tekkale nak digante ray ak kefer ak ray ak geten ku ñeuk ka koku duñ dawal ci mom hatte sharia yi buñ ko rayé duñ ko sang duñ ko jullé duñ ko rob ci armel yi jullit ni ku ñaarel ki nak ne gëm na julli waye tayela tax julli hut ko ga mom buñ ko at buñ ko xam buñ ko rayé danañu ko dawal ci mom hatte sharia yi dess nako sang def nako sang def nako jullé def nako rob ci armel yi jullit ni waye nak ki gëna bax ci nit ña du ko ko defal ñako koy defal day bokku ci ñe gëna hees ca xel wa rek ku melni khalifa bi haji omar dafa dan wax ne dañ ngay bayyi rek budé nga dem sa gara place yi nga xamné bañu rusé duñ fa tok lay dam ye di yoté lay dama am am niw bëggoon kuma ko julléhal ku yëkëti loxo nga ne ko waxuma la bu ki yëkëti wul loxom nak japp ne fa xes warta mëna jullé kenn nga ne ko kay julléel ma sama niw bi koku mo koy def ku juddu wut ci yoon timit trompé doomi jambour ngënté la jot bu imam dem bu premier imam dem bu deuxième dem na bay bam naaj du am ko ko tudal mu dem seti pa bu fay 1000 francs ci ñay dam yaka yote mu tudal ko doom ji dana ko jajj jajj halé moramam ya waye legi nak doomi juddu ci yoon seen ngeen ta ya gëna xumbu fala lakh ya fala ciab ya tabarakallah melé na nga xamé tabarakallah dana neex dana ñu ko bëgg yoy yeb suñu yaqulay suñu yaqute gi la suñu febar bi rek la waye nit buy def lu bon kene waru ko ci dimbalé diko ci encourager ndax lolu da ngay encourager ay moramam julli nak dafa am waxtu ni mu foré ba ko bayyi li dal ci sa kaw ni la xamé ay waxtu ñi wara fonku waxtu ya diko ci sam bañ ko sagane am mota waxtu ya yalla ñu koy wax fazkuru la qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa ala junubikum fa iza tamantu aqimu salata inna salata kanat ala al mu'minina kitabam mawquta taxawal len julli ci hal bu ngeen mëna don su ngeen amé karsan mëna taxaw te du ngeen wëru def len ko su ngeen ko mënul ngeen taxaw wëru su ngeen ko mënul ngeen tok ñaak wëru su ngeen ko mënul ngeen tok wëru su ngeen ko mënul ngeen tuddé nday jor ba cham moy wala jaxam yépp man na ñett ya nak toftal len dafa war moy taxaw ñaak wëru wala taxaw wëru wala tok ñaak wëru wala tok wëru waye ñeneen ñett ya ci dess ñent yo toftal len dafa way ñett ya ci dess tak mom bo mané bi def balé yaqku dara bu la nexé mëna tédé nday yor nga bay fu tédé chamoy bu la nexé mëna tédé chamoy dem tédé jaxañ yaqku ci dara kon nak koku wax na ni julli ay ji kon tak lan julli dafa am waxtu man ke suratu nisa yi tir ayat témir ak ñett naka nonu timit fardu waxtu wi comme dafa am waxtu daganu di yexé ko kana nga xam nganta yi sharia nga amé nganta gu melni da nga yoré won régal mu yeha dok bi ngay sangu muhtar ma passé nga jullu ci deror yu ba amo ci bakkar da nga yoré won gessine mu yeha dok ba ngay sangu deror yu ba ci nga julli amo bakkar da nga nekkon xalé nga mesour bi ngay sango muhtar ma passé nga jullu ci deror yu ba amo ci bakkar da nga daanu won ay yesi wala sadum jinne wala nga xam bi ngay ximaliku deror yu ba ci mujj ak deror yu ba ci nga julli amo ci bakkar dang ko fatte won bi ng koy fateliku fek na waxtu wo mi ngey beug jeex nga julli ci dara ñaar ba amo ci bakkar kon ile yeb moy ngant yi tuddé ngantal sharia waye dama don liggey ak dama don def nangam ak nangam yoy yeb ay kéré ngant la waye du won ngant
wa yow mi liggey nak yore sa liggey bop bo xane bo baye lu bari yaqku wala liggey jambour buñ la mayul nga julli ta yow da nga bokku ci ñay gontu timis ngay doora gontu may nañ la nga jull timis ak ge door duggu ci liggey ba dara nekkul ci wala yow da ngay xey wala gontu gu naaj tusubar heure bu ba ngay debala nga baye jant mi sox man nga bolé tusubar ak takusan door duggu ci liggey ba mu nek jamo taqdim waye su fekkene nak yow kat da ngay gontu côté tusubar bala nga wacc fekk gannaaw geela kon bolé tusubar ak takusan rek bo xawé bo xassé ba paré gannaaw geé ji nga bolé timis ak geé waye comme timis gi togut do ko meuna julli ta ñewagut bu fekké suba tél ngay xey avant julle ak suba gi di jot yow modou bu may deglu bu mu tax nga meuna julli suba suba kat fek jotagut kenn duko julli tusubar fek jotagut kenn duko julli timis fek jotagut kenn duko julli julli ñaari tur rek la am julli ca waxtu wa ak julli ca biti waxtu wa julli ca biti waxtu wa mo tuddu fay julli ca bir waxtu wa mo tuddu joxe waye nak amul ñetteli tur as-salatu qabla al-waqti gisun ko ci tire yi julli ñeuk waxtu amul ñaari waxtu rek ñoko nangu ta benn ba bam joxe rek jotna moy takusan man nañ ko julli gannaaw bu tusubar julle ko ba pare fekk du subar jot na nga julli ko ba pare gehe man nañ ko julli kena bo xamé ni timis jot na ba pare nga julli ko ba pare ndax ñom ñaar wax tay ni mustarika tay ni lañ bu benn ba joté rek benen ba jot na waye bëgg julli timis te jotagut amut ci téré yi bëgg julli suba te jotagut man ta nek ak loy téla téla xey ya xam su boba bo démé bo waxtu wa passé nga yéné fay so naré nek ci liggéey bo xamné nak dafa lay yakal julli ci waxtu wa eur bu ne meuno julli ci waxtu wa ta liggey be tax a bayiko ta nga gem yalla yalla mala joxogutone liggey ba jox la liggey bi dal la jox liggey bu ko gën bu fi nek nak nan a dama waro fe nek dama koy japp ba xam benen do xam benen kon fek yang koy japp do xam benen da ngay gem yalla nga bako rek su ko def yalla dal la jox benen bu ko gën ndax kat ñaari intérêt buñ dajé he dañuy seen ñaari intérêt bu ci ëpp doole intérêt liggey njariñam lepp moy lo lek ak fo teud bo febaré mëna faju jox sa wajur yi ñi lek lool moy intérêt liggéey xamul leneen su ko defé timi nak intérêt diiné moy lo xamné dina défar sa aduna nga dé mu défar sa bammel nga déké hël mu défar sa alakhira ba joxal lousma ci hal jana ji tékki hay jeexna bo fa duggaté xamato problème waaw ñaari intérêt yi nak lu nit gatt gatt xam xam xamné bi yo hëpp doolé bu hal alakhira bi su ko defé kon nak ñaari intérêt yoyu buñ dajé hé da ngay jël bi gëna xam doolé bahi bi gëna soufé lepp lo na ra nek mu na ra yakal sa diiné ji bako daga dem desek yalla waye nak yefi tiaxan yi nan dang cey jappak dagay def ni hak dagay def nangam dedet sahaba yi kat kerek ba yoronto bi hoté gaday xamone nañ ay magasin xamone seni keur waye bi intérêt diina taxawé dañu won gannaaw lepp magasin yaak keur yaak bi yeñ fa amone dem madinatul munawwar di bokkati ay neek ñi dëkk ci pérangu jakaja kon intérêt diina sa yu dajé intérêt aduna dañuy sanni fele intérêt aduna ta japp intérêt diiné waye lélé nga dégg nit laj na né équipe ba football la won kat dañu bëgg football ta wéru koor la kon kat xana comme nangam ak nangam football moy lan lool dana tax am football dana tax manam nit ñu dag ak koor foko tej ban téré ko wax do ko gis naga nonu timit ñi né ay mbeur lañ kat dañ doon warono bëré ta da fay tang ndax man nañu ñak bëré man nañu ñak xor su ko défé bu passé ñi fay ko té ñoo ñak bëré rek mo gën kay ñi tamit ay ñak football rek way yoy yep nga bëgg ko ci hégal sa waxi bop dong la way du waxi yalla du waxi yoronto bi du waxi ben borom xam xam bu am ciir ci l'islam ragal yalla kenn ku ñëmé wax lola amut kon lo mëna né lu mu reuy reuy bu dé joté nga dem bayi ko dé yi da kenn du la ko laaj kenn du la laaj bañ soldu nga mu jëfaye ko kenn laaj bañ ban ñam nga ban pala nga mu jël lek yoram neeku ci haduna la won jeexna comme nak lo mëna né bu dé joté nga bayi ko dem dé yi waxtu yalla wi bu xasse taxaw lo meuna japp bayiko ta nga dem taxawé waxtu yalla wa def ko ca waxtu wa lu ama am solo la julli waxtu ya ngo subar takusan timis gela subala ben bu ci nek amna ñaari waxtu lu ngi tuddé muxtar ak daruriyu yeb jibril moko jangal yonentou bi mu gadaye ñew tu subar lañ ci ka julli su ko defé nak bam julli tu subar ci fi jant bi commencé jeng walis digasaman takendiar yey wolbatiku
mu ñew ne ko fi moy jël ben waxtu mu jité ko gannaaw bam ko wone japp mu julli bamuy démé ba takindeer bu nek tolok jëm jé ko takindeeralon gannaaw bi nga génné takindeeram beccëk bi mu ne ko fi la muhtar mi yam daroor yu bi commencé fa mu ñew jité hat ko fa ne ko digënté ñaari waxtu yépp waxtu la kon boko don natalé dal ay 1h30 jëm 2h moye fa la tousubar commencé di dem di dem di dem di dem ba ay 4h yoy yeb ci muhtaram mi la leg leg dana dem ba 4h30 leg leg sang dem ba 5h moye la car su ko defé timit nak lolep ci muhtar bi la daroor yu ba commencé fofa nak qous ci bir muhtaram takusan dem ba jant bi so mon daroor yu bi dafa gudd de muhtaram takusan commencé ci fi takindeer yi tollo sen jëm jañ takindeeral mo xam buy garab ba muy nit su ko defé nak dem ba sa takindeer bi mat la ñaari yoon gëna bi nga gëné takindeer beccëk bi takindeer beccëk leg leg day yoy da fay wëlbeuti ko rek nek ben ndëggu leg leg ñaari ndëggu leg leg ñett ba ñent bo démé ci ñi sen xam xam mat ci mbirëm astronome danañ la ca gëna wax lu gëna yaatu loolu ñu nek ay astronomie su ko defé kon nak daroor yu ba commencé fofa nak sa takindeer bi mat la ñaari yoon ba bay jant ba di soye lola moy daroor yo takku sam yep jibril la ñew ñaar yoon fenn fune fam commencé fam xam wax ko ko timis nak dafa gatt mom dal bo dege noddu ga nga japp jublu penku li xam julli selmal fa nga xam la xam ñen nga dem na ba xonku xonku jant bi soye won gisato len muy fadduk safa ala kulli hal mo gehe dal waxtu rek la waxtu net 60 minutes la ñen ngeen dañ ne kon bi 60 minutes yoyep ci muhtaram timis ki la bok ñen ngeen deeret gëna gatt loola motax jibril wern yon rek la ñew fa nga selmale rek gannaaw bi nga xamé ne laap nga fofa la xem motax ku am diiné pire sax da fay japp di xaar timis waye bo nekké borom ñapp lu yagg borom wajaay wu yagg so moytu hut bala nga ko japp bay paré ban ya ngay julli fekk muhtar ma dem na bu yagg waye nim gatté muhtar nak ni la guddé daroor yu fa nga selmale daroor yu ba fa la commencé ba fajar xar paraska hepp na leg leg dana hepp ci fukki waxto ñaar leg leg mat ko leg leg mu manki ko touti ça ne dépend heure bi jant bi sore ak heure bi jant bi fenk yi nga timit gehe commencé fa digënté timis ak gehe wern waxtu la fa waxtu gehe wo ba commencé gëna bi waxtu jant bi soxé ba paré ben waxtu boko génné ba paré fa lay dem nak ba bo xajé gu digg ñetti xaj premier xaj ba fofa la muhtaram gehe yam leg leg mu yobul la ci 10h leg leg mu yobul ci 10h moins leg leg mu yobul la ci 10h nangam 10h20 ba 10h30 mi nga aajo ho ci heure bi jant bi so ak heure bi fajar xar soko jele ci sa waxtu yam la jox bu matay fuk ak ñaar nga diviser ko par 3 premier ba fam xem rek fofa la muhtaram gehema yam xam nga leg leg nak mu mat fukki waxtu ak ñaar leg leg mu hepp ko jamono sedde leg leg timin mu manki ko su boba nak way lu meuna don dal boko diviser par 3 la le premier xaj ba jox rek fofa moy muhtaram ge fofa la yam dañu bëgg nga julli ge bala waxtu wa daroor yu ba commencé fofa nak ba bay fajar di xaré yépp kon moy muhtar bi ak daroor yu ba buy suba nak mom muhtaram mi mom timit waxtu la fi julli fi nga selmale fi ñu salatu khair na fa la commencé di dem ba bër set waye wéccagut set na ni rek waye wécc léragu nañi ba sax xawna lendum ba bu sa beud neexu do meuna xamé xarni ak bay wi fofa la muhtar mi xam daroor yu ba commencé fofa nak dem ba jant bi fenk bu jant bi xasse fenk rek dag muhtar ma ak daroor yu ba yepp jeex nañ so koy julli waxal ne da nga hiné fay nga téwal ko ci sa xol di nelaw bi jant ba fenk ngay nan damay julli nel dama hiné fay julli gi waxtu passé na ñaari waxtu yepp jeex nañ su boba nak du téré dang koy biral lélé nit laj ko néma waw jullé ak suba mom bo bidanté won ba ko sé 9h ndax dañ koy biral mané ak kay handa gatché rek dang koy biral nak nak ci digg hëtt ba di jang fatiha ak sar ci kaw sa doom yo xam diiné yépp romb la sa soxna yi nga am gatcha lolu dal moy hatté ba kon waxna la waxtu yi kenn ku ci nek tabarakallah ci waxtu muhtaram ak waxtu daroor yom jaar na ci rek ngir jaar ak mbeustal ndax wala kulli hal nek na lu leer ci ñu bari kon nak julli ci waxtu ngok amna doole julli ci waxtu nak ala kulli hal
dafa nek di jaamu yalla gi gëna reey ci jaamu yalla yi bako sahabi wala ji yonent bi jaamu yu ñu jaamu yalla bu ci hepp doole tudalon nako ko neko bu ci hepp doole bokku nak ñett lako sitel way ñett yebam koy lim bol nako ñeko as-salatu fi waqtiha ma julli ci ci waxtom wa ci ñeelbeenu waxtu wa mota julli ci ñeelbeenu waxtu ngeermandi la julli ci digg ba yeermandi la julli ci mujj ga jegal la xam nga ni ngeermand nak mo gëna for ku bëgg xam ngeermande yalla ala kulli hal del julli ca ñeelbeenu waxtu wa ta yalla neena ngeermandem su tuuti mo gëna hal jaana lu ci bi warid wa minallahi akbaru ngeermandem yalla lu tuuti tanwinu taqlil la mo hepp doole hal jaana lu ci biiram kon ngeurmande amna doole ngeurmande forme ci lañ déggé sax na déké kon nit ki mëna duggu aljana fekk yalla gëreumut ko waaw loolu ngi melni rek patron yu bari ak serigne yu bari amna ñuy xagne seen kër difa franta fekk xamuñ leen ta téréhun ñoleen fat ñoleen yobbu walé ta xamuñ leen ta pourtant amna ki ñun xam tamit ñe nekk ci kër ga ta nañ fa nekké neexut leen ta mënuñu leena génné ndax niñ mi leen nak seen bayyi mënuñu mi leen nak ngeneen xolere gu baax gogul lañu baax ñun di sam aljana tamit non la mel amna ko xamé ni nga bon nga ba yalla jeppi la waye mayna la abou liyob yalla mu ram la nga duggu aljana wala mu may la malaka mu ram la nga duggu aljana wala mu may la yonentu mu ram la nga duggu aljana yaangi heewo ci keur yalla ki terehut yalla ak la jeppi bay beug de yalla nak nang nga duggu aljana am ja and ak mu geureum le pire fala tera nga xam nga xam geureum ndey yalla mo hepp nga duggu aljana fouf mo hepp timi aljana la ci hembam lam eumbu lepp kon waridwanu minallahi akbaru ku bëgg am ngeermande yalla nak del julli ci ñeël beenu waxtu wa su fekke da nga bëgg yeermande del julli ci digg waxtu wa so bëgge jéggal nak jéggal foko déggé borom togn na kon nak su boba del julli ci mu jëg waxtu wa ngeermande ak yeermande boko bëgge xam sér ko ci fétu indépendance bu joté ñaar rek ka fi né kuñ ngeerum ak kuñ yeerum ñu yeureum dañ leen ni gracie gën leen ci kasso gi dem geej sangu gi dem seen kër ñu gëreum président mo leen takal gor mo leen takal manam grat accolade leen télévision bi gën leen seen wa kër leen sétane contane lool kon ngeureumane mo gëna for yeureumane ku bëgg ngeureumane nak del julli ci ñeël beenu waxtu wa kon waxtu ya ngoo farañ fanciel na la ko ci tusu bar mi ñëk ba ci suba mo xamne mi mujji la yep nak bula faté ci fekk waxtu ya passé na bi ngay julé ak tousubar nga amone ngant tiant bi sona hénel fay waxtom ya jeexna buy takku sa ngant bi sona hénel fay buy timis mbamuy manam gé fajar qarna waxnañ as-salatu khairuna nawmi hénel fay buy suba jant bi fenkna hénel fay kon julli non lañ démé ci sen waxtu ya nang koy taxawé diko fonku bañ ko sagané ndax kat médecin yi nga xamné sen xam xam dafa limité wu buñ la bindu lon ordonnance wax la waxtu wa hé jëlal ben suba ben ngom nga dëgeur bop di jël ñaar suba ñaar ngom da ngay gëna fébar dé wayé lañ la wax boko défé rek gis résultat ba kon bur bu day ni yalla bu la bindilé ordonnance sakal koy waxtu na nga respecté waxtu ya diko ci jël baña jël fekk jotagut baña bayyi bam passé ngay door di jël inna salata kanat alal mu'minina kitabam mawquta nañ ci bayyi xel suko defé kon nak julli ci daruri yu nak moy deuxième waxtu wi ak joxela waye joxela go xamne nak su fekke amul ben ngant ak sharia gu tax guñuy wax moko waral joxela way xam nak bakkar su fekke ngantal sharia moko waral nak batay joxe gam nekkon mang ko rek way do ci yele timit ben bakkar kon lolu timit ki julli di ab julit war nako xam do julli julli du hut heure yala nexe de heure ya nexe yalla le heure ya nexe yalla rek la way du hut heure yala nexe yaw motax kuy nelaw walis julli ba waxtu wa passé ja daror yu ba wala nga jullu ci daror yu ba ta ba ngay duggu ci nelaw ya waxtu wa jege gutone ta yakaron nga bala waxtu wa genn nga bayiko xamo ci ben bakkar waye nak fanane dox ba nga xamne li dess tay fu mu ñu salatu khayr nomi une heure de temps 30 minutes wala nga dem fanane gam wala nga nek ci lenen
lu bax wala lu baxut sax ba waxtu yu bëgg jot nga ne taxawal ma nelaw xam nga nelaw yoy ya ca d'accord te bo xasse te duto heewoti su bo defé nak nga nekkon ci luñ gën bam yaqal lu ko gën lo mënon di nekk rek julli ci waxtu yu ko gën fuf lool nak waro ci nekk bam yaqal li gën ni su ko defé nak kon lolu jarna baye xel su ko defé nak su fekké nak yow nelaw yoy ya ca d'accord ci am bakkar legui nak wax deug yalla jumtu kay ñu yalla dimbalé ci suñu jamono mu ñuy hé ci ku bëgg yéew dafa bari sa montor bi mi man nako rawé bi man la yé sa poste portable bi boko réglé man la yé té nak li ci gëna bari fonto yalla rek la mais ku fi amone visa wu amérique ñi jox la ni convoquer la aéroport 4h du matin wallahi do ñelaw fo mëna jaar da nga nan café noko mëna doxalé dang ko def ba do tardé ndax xam nga bo tardé am problème ci vol ba kon ku fi am vol do tardé dang ko baye xel bi fi coupe du monde bi ñëwé ñuko daan def goudi xalé yu goor yu bari dañ daan xéewu diko sétan ñi di xéewu fajar diko sétan waye julli gi jërëlu la xéewu fajar dem ci jakka ja yow yalla nga yapp lu rek la su ko défé mota qatadatu mune dox nañ and ak yonentou bi genn goudi lenn ci nit ñe né way way fekkone terlu nañ de xawanelaw fi tuti ya rasulullah yonentou bi ngelen he dama ragal bu ngeen nelawé légui waxtu julli fat len kon nelaw yo xamne bo ci duggé horna la pengné balé nga ja baye ko waxtu wa passé woro ci asub lo jarna baye xel bilal bako yonentou bi waxé bilal né man dé man na léna hé kum neex teudal dina len hé far yalla dogal ñi teud bilal qaw suhundiku ni rek nelaw not ko ñi nelaw ndaysanam yonentou bi heew ndaysan fekk jant bi fenk na mune bilal ana lo nga waxon yow ya waxon na yaay xete te ndeke yow sa dañu mujji heela mune ko man dal dama ni rek ndeke man nelaw na dem na bu yag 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 yonentou bi ne ko waw inna allaha qabada arwahakum hina shaa waraddaha alaykum hina shaa ya bilalu qum fa adhin fi an-nas bis salati fatawadda fala martafa'at ash-shams suko defe wabyadat qama fa salla bin nas jama'atan rawahu bukhari wa muslim yonentou bi ne bilal mang leni xamal na yalla kat mo ngeb sen roohu yi mo koy ngeb waxtu ko nexe mo koy delo sayu ko nexe waxtu wi nak passé na waye bilal jugol rek nga liqam suko defé nga jugu ñi dokku ñi julli gannaaw bi nga xamé ne yonntu bi japp na ga yépp japp boba nak jant bi fenk na ba suba gi mi ngi wéx tal ba nga mëna xamé lépp kon képp ko xamné nelaw ya ngay nelaw ba ci duggé tayo ko ta yaakaaroon nga xew wala xamoon na ko xamné mo wax né mo lay hé nga jël sa confiance tek ko ci mom ba tax nga nelaw ba ngay xéwo yalla dogal waxtu yi passé nga julli ci biti waxtu wa comme li dal yonentou bi ak sahaba yi ben bakkar amu ci ndax bilal taxaw won ne ma leni he bilal timit amu ci ben bakkar ndax mom timit la nelaw lo sahabatul kiram yu tedd ya moko nelaw lo waye nelaw yo d'accord ngir ak sagan yoy lañ wax waye bokuti su ko defé kon nak julli ci waxtu wa forna nañ ci baye xel diko sammu hanté diko wattu ci niko yalla bëgge ak ci niko yalla santane benen bi nak nekatul nelaw sa way da nga fatte xam nga leleg nit tok fatte ne man fatte hon na julli tu subar ba takusan ba timis ak ge waxtu won ko fateliko rek gawal nga dem julli jiko do ci xam ben na bakar man nasiya salatan falyusalliha idha zakaraha la kafarata laha illa zalika yonentou wa motax bam ko waxe mu jang ayati wa aqimis salata li dhikriya yonentou bi neena ku fatte won aw julli dugal nga dem julli jiko ta mo ci ben bakar bakar ba dal moy fatali ko ba pare di togat kon mom taxaral ma nan deuxième bal lewal bi wala ma dem fale ba doora ñew da nga yok bakar rek xam nga lele nga gis nit ki bidenti ba beur set julli wu suba mu ne nako xare ba tak ba tu suba ma bolle da nga yok bakar yow kay kom bidenti nga lol doyna gawal kay nga julli ko rek mu gaw way bu ko xare wanen waxtu nak lolu baxut lolim ñaka xam la
yalla dafa taxawal julli nge fatlikuma wa aqimisat lidhikriya ta lolu hadith bi bukhari wax nako lolu bako yonntu waxe aaju julli ci takbir jangal ko jang ko kon julli ya ngok ak sel waxtu ya lu ama am solo la naka nonu nelaw dana waral fatte ko nelaw dana waral fat waxtu wa waxna la ko ye ci nangok yi nangout fatte dana waral timit fat waxtu koku toguñ la ci dara bi ci teggu xamte dana koy waral niki dafa xamone bamuy ximaliko waxtu wa passé su boba amul ci ben bakkar waxtu ya ko passé ci xamte ga sax jegal nañ ko ko waye won ximaliko nak mom dafa koy julli benen bi nek ci jihatu non yi bam soxlal la ala kulli hal walis ngay julli ci waxtu wa dana am jabir waxna ci hadith bo xamne muni ana umar radiyallahu anhu jewna yawma khandakh ganaw bi jant bi soxé mu commencé nak di ngagne heferi muné ko waqala ya rasulullah ma kittu usalli al-asr hatta kadati ash-shamsu taghribu fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam wallahi ma sallaituha fa qumna ila buthana fa tawadda'a li salati wa tawadda'na fa salla al-asr ba'da ma gharibat ash-shamsu thumma salla ba'daha al-maghriba kam nga kero khandakh nak dafa khat lol yonentou bi sax dafa saxone julit ni ay metras ni war ko gas soxla ak yefer ya tax nak omar ñew ne ko way yalna yalla hal ak yefer yi soxlal nañ ma bajma yeexa julit takku sankent ba ngi ni di sox yonentou bi ne ko lila dala ma dal de ñun ñi yeb dañu yeexa julit waye nak nañ dem ni dugg ci aw qur fofu nonu yonentou bi japp sahaba yeb japp ñu bokku julit takku san dañu selmal takku san rek fek jant bi sona ni timmi ni tek ca ge hadith bi ma wax la bukhari yu moko andi kon li nganta la go xamne nganta gu shariaa nangula borom nganta ga manut ca dara su ko defé nak yalla len ko tek bam ko tegge timit dem nañ taxawé wax tong wa yexi gogu ñi yexi ko dara neku ci motax dana wax sax ne yeferi yalna yalla fessel sen bir yek safara soxlal nañ ñi walis ñi julli salatul musta motax salatul musta deug deug moy takusan yonentou bi waxnako ci lameñam motax bako heferi soxla lo lola tamit waxnako ca sallallahu alaihi wasallam digal bilal mu taxawal julli ga ci digante tusubar ak takusan def nañ ko timi wanen waxtu yo xame tusubar ak takusan lañ xawa yexé lol ñi yex ko julli bañ paré dor ci tek timis ja fekk jant bi sona bañ paré timi ñi tek ca gehe toftale len kon julli mi timit xam waxtu ma waxon la ko mom timit dafa am luñ koy hotelé bañ xamné waxtu yu jotna muy noddu dafa am solo ci diina ji la bokku bo jélé batab azan limuy tekki lughatan rek moy al i'lam bi dukhulil waqti bi alfazin makhsusatin bayanatha sunnatu wa hiya shari'atun sha'iratun min sha'airil islam ومظهر من مظاهره وهو الدعوة التامة لما يشمل عليه من تكبير وتوحيد ودعوة إلى الصلاح والفلاح منناك وقتكم دفع أم تميل بعد يوني الشريعة جوخ نيوار تياو هوتيو قم لنا وقت وجوات نموي نردو نردو ناك موي أنوسي رك دوغك وقتوي نيكوي أنوسي تي أي بعد يونكو جنليل يو قم نسونا موانيو كوي قمال mandargal mom ci mandargaay diine yalla ji feñu way la ci feñu way diine ji moy hoté bu matalé ndax dafa lambo kabar yalla magal ko takbir lambo na tawhid wetal yalla lambo na hoté jëme ci lu baax waye timit lambo na hoté jëme ci pexé borom xam xam yi nak ñu né hatem la noddu lan moy hatem hatem noddu ci sharia lan la fuqaaw yi dañ ci wuté ban hatte la taxawé sunna lam farata lam nangam bo gele ko melni imam shafi'i abu hanifa dafa ne noddu sunnatun muakkadatun la noddu sunnatu fadela ci kenn ku ne ak ci mbolo mu ne kon boy nekké kenn noddal bala nga julli bo nekké mbolo timi noddal lol nak nga yegni du mazhabu imam malik du mazhabu mana mazhabu abu imam shafi'i la ak mazhabu abu hanifa batay timit
ku melni Malik dafa gis ne sunna sunnatun muakkadatun la d'accord na ci Shafi'i ak Abu Hanifa waye nak halal jamaati ci mbolo dunal fardi su fekke kenn rek la nak yow kenn wax deug yalla nak waxtu jot nga nek sa keur nan may noddu Malik ne du sunna dedet waye na bu ngeen ni mbolo ci place bo xamene ni su ngeen nodde nit ñe yokku su baba kon sunna la bala nek sunna ci mazhabu Malik yu bare dajé bi ci ñëk moy na nek julli guy ko juk waxtu waye julli go xamne dafa passé ba paré fat na nga dikoy fay lu ngeen nek nek mbolo noddal ko du sunna ke wuro ko noddal waxtu la di waxtu yu passé la to subar gi passé na nga diko fay xarba gënte bi so wala xarba takusan ngay julli tak to subar ne yang koy noddal ya ngi xoté de teew ñi ngay xoo ñu bari huy juwon nañ kon tay dama nga julli rek yow kenn wala yak ñi nga yeen ñi mbolo mi nga am da ngay na fat kenn jitik gënaaw li xam way bu kenn noddu kon fokk mu nek julli go xamne ko jog waxtu la ñaarel ba bala nek sunna na nek ci place bo xamne buñu noddo nit ñi dañu yok ku ko deg da nga ñew way su fekke dekk baangi ni fukki dekk fukki ni rek ñu dekk ci dekk bi wala place bi fukki ni ta fi nek lo noddu noddu xamul kenn kuy ñew noddotu sunna su baba dañ ko sopp way dootu sunna motan leg leg ceremony yu bari buñ dajé fofa ñey wara julli je yam ñang ci ceremony ba jeeratul noddu dootu sunna dañ ko sopp way du sunna waye noddu buñ koy wax kay moy lo xamne boko defé ñeneen dañ ñew dolé ko way ñi wara dolé ko yam ñingi fi kay dootu sunna ñu noddati benen bi timit na nek muy mbolo way bu nekké kenn do ci mëna noddu xana luddul nga nek kenn ku nek ci mtukki wala nga nek koy sam say gapt nek ci halba wala ngay bay sa tol yoyé yeb bu la fa waxtu joté man nga noddu donte kenn nit nga ngir hadith abi sa'id al khudri ba dafa wax yonentou bi ne ko man de sam kat la ci chaawo gi la nek te waxtu julli dafa may fekk ci Allah bi te ku bëgg ba ci noddu la ndax man na noddu yonentou bi ne ko waaw noddal lepp lu deug sa baat bi jéggelul la yalla ta sa yo noddo sa baat bi num gëna xiré rek lula deg jegalu la yalla ci malaaye ak malaaka ak janaaw yek yent yek nabaat yek yep dañ lay jegalu yalla noddu nak li tektale na dañ ko yonal ci sharia lu bari bari la bokku na ci limbu bari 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 ci julit ni ñom ci bopam ño jele ñu ne ci Abdullah ibn Zaydin ak yalla yenki wal noddu ibnu abdirabbih mom ci bopam mo waxone ba yonentou bi digale ne fekk boba waxtu yi bam joté sahaba ya dañu dajé ak yonentou bi ñu né waw comme ñun ñëpp bokkuñ fuñu dëkk kenn ku ki nekk yaang ci sa kër montor xéwa gutoon waw lan mo ñuy xamal dik ak waxtu yi ñu né kon nañ jël ben naqus ben mbib bu joté ñi wal ko su boba rek dañ bu yëkëti ko dooru rek dañ xamne waxtu jot na moy kolos yoyu ñuy door buñ ko dooré rek nit ñi dañ xam yëngatu bur wéñ wéñ goga ne waxtu jot na ñen nga ne dal bañ waxé lool dal mom dal yoonentu bi ne lool dal sib nako ndax dafa deppoo nasaraan yi te nit du topandor nit du pirak pirak baxut nit da fay jëm dara légui na bañ waxé loola ñi ne nañ door nañ kon ngeen jël ben mbib wal ko bu waxtu wa joté ban xamné kon jotna Abdullah ibn Zayd ne mandé bi ma teddé ba goudi gentna genn goor go xamé né ni dafa yoré kolos yoy ngén wax ci loxom ba mu ñëwé mané ko ndax yow jaamab yalla bi da ngay koy jaayam ndax dang koy jaay li nga yoré ndax dang koy jaay mu né lo bëgg mu né ko dama bëgg ñi ci hoté ci waxtu julli wa mu ne ko ndax do ñew ma tektal la ay baat yo xamne mo gën loola mu Abdullah ibn Zaydin mu ne ko yan baat la ci genti la de mu ne ko bu waxtu wa joté dal man ngeena wax ni Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya 'ala salati hayya 'ala salati hayal al falahi hayal al falahi allahu akbar la ilaha illallah badi lako sa ci nelaw
dem yagul dara ma juk muné bama jugé nak mu wax né su féké nak wax ngén li ba nit ñepp dajé kenn ñu wara julli ñew nañ ngén tégal ci baadi Allahu akbaru ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya 'alas salati hayya 'alal falahi qad qamatis salatu Allahu akbaru la ilaha illallah li kon kon ndeke gënt ci lañu xamé noddu ci gënt ci lañu xamé manam liqam mu am lay ibnu zaydin lañ sa noddu gi ak liqam gi ci nelaw mu xey ñewal yaronte bi sallallahu alaihi wasallam mu ne na ba nga xamé na solo na ko yaronte bi lima gënt yaronte bi ne ko innaha la ru'ya haqqin insha Allah yow li kat gënt ak deug la bu nexe yalla gento deug pire yow moy li olof yi wax legi yow gento me da nga gis xom gis nga timit l'islam dafa laaj compétence duñ seen mbiri kiko mom duñ seen mbiri kim jaar ci mom me kiko man lañ koy jox bi mom mi li mbiri jaar jaar ci mom muy borom gento gi yalla sako ñaari baag yep ci gento muy nodd ak liqam tere hoot yonentou dafa ne ko demal fele nga jangal ko bilal ndax bilal mo la gëna neex baat mo la gëna déggutu baat bu ko bilal mané rek mu noddu ñu commencé xoti motax mu ne ko nak faqum ma bilal fa alqi alayhi ma ra'aita falyu'adhin bihi fa innahu anda sawtan minka faqumtu ma bilal fa ja'altu ulqi alayhi li kon l'islam compétence la laaj mbir mu ne so bëgge mu dox dang koy jox kiko man mbir mu ne bul ko jox saway mais dang koy jox waya fofa ne ko demal nga jox ci mbir mi so la jaar de way du salal momoko bilal ko mom demal nga jox ko bilal mi suñ mbokam nit ko ñuul la mo daan nodal yonentou moko gëna jage mo daan liqamal yonentou moko gëna jage mo doon bëkk neegam ba ku muy jox dara ci halal ci loxom lay jaar doora dem ci doora jëm ci kam koy jox su ko defé nak kon li moy noddu fi la jaar sahaba ye dajé kenn ku ci nekk di joxe sa xalaat luñ wara mëna xamal waxtu wi duggu seen ñi lañ doori kolos ñi nañ wali mbib fofa rek ñi wax abdullah ibn zaydin mom andil leen genti gi mu gis dam ko waxe wax ko yon jontu wax demal nga jang ko bilal bu pare mu noddu fofa lañ commencé di noddu ila yawmina hadha noddu gogu nak lu xama xam solo la day dakk shaytané day dakk décor turu yalla fuñ ko yëkëté décor dakku fa kon nak yeen ñi may deglu dekk ci yenn ci dekk alli di gafal noddu takusan gaf ga pire kay moy ñak noddu takusan moy gaf way noddu takusan mom ba yowmal qiyam du nek gaf baati yalla man ta nek gaf kon de len noddu tusu dar takusan timis ge dekk buñ koy def ak suba dana nat dana barke xewal dana fa dugg way noddu yi bayyi da fay bekoral dekk ndax atu ulul badil kitab wa takfurul badil la diine ken du ko xaj nga jël leppam ma nga bayyi leppam dekk alu yu bari yu may deglu dañ fay gafal noddu takusan yi fi tiaxan la nañ borom xam xami wax ak ñoom ñafa nek di liman nañ wax ak ñoom nañ dajja ade yu bon yoya di noddu nit ñi julli ci waxtu yeb lolu la islam santane kon noddu day dakk shaytané mom sax amna lu kilifa am amut ku tuddu noddu kilifa moy julli julli boko def shaytané jax jaxal la bo ne allah akbar mu boof sa xol bi commencé la dila jax jaxal yaangi fatali ko sa tol ya fatali ko nga sa gerte ga fatali ko nga sa ci sa ko tiaba fatali ko nga sa aye gi kenn ku ci nek ci yoy mu la ci dugal dila jax jaxal motax jamaj yey beuri waye noddu bokoy def shaytané day daw di tojal di yoxu ne waye sama man toroxna sama jaaw jaamu yalla bi sant nañ ko mu tuddu yalla mom ñeal nako hal jana ak texe man dañ ma sant ma tuddu sama borom ma bañ waral dama safara di daw di tojal waye boy noddu mu ñew yoxu sa xol bi boy kon julli mu ñuuxu sa xol bi ñu la jamaj way do deg ko noddu ba jamaj ku man noddu bu noddu du jamaj ta shaytan mi ko wara jamaj lo dawna sori ko kon na ngi noddu fu ñuy nodde ci dekk yalla defa natange defa barke tabarakallah timit defa xewal ak yu ak ngedel lol lak suba ci waxtu bi la do inshallah wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.